képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. ñaari kaar Njaga Njaay yu daanu moom la ñu nemmeeku fële ca xàlloo bàyyi ko fële Bambey jëm gaawaan léegi nag xàll woowee daal dafa am ca yoon wa nag diggante boo xam ne ni ab déviation la ñu defa daal ab tali bii ñu wax raaraan waaye nag ñu ngi joxoñ baaraamu tuba benn entreprise boo xamante ni dafay yëngu ci wàllum génie civil ndax ne ñu daal raaraan ba mu fa def dafa baaxut ba tax na oto yi fay am jafe-jafe daal bari na lool ba tax na ñaari kaar Njaga Njaay ngi ni yoo xam ne ay bagage yu bari la yeboon na it aw nit waaye nag ne ñu nag bi mu daanu nag matériel daal lañ fa gën a nemmiku dafa yàqu daal ci bagage moo bari lool waaye heureusement amul kenn ku fa ñàkk bakkanam xanaa kay am ay nit ñu fa am ay gaañu ndawaan rek loolu rek la ñu nemiku ca fële ca xàll wa bàyyi ko Bambey jëm fële ca gaawaan tey jiit la xew àjjuma ay boori 8h30 ci suba. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.